kon ñu dugg ci pàcc bi wax ci wàllu laab moom lu war la ci alquran ak sunna ak dajeeg boroom xam-xam yi ku ko bàyyi ci lu dul ngant lu xel nangu dees koy reyub géttan gudul gu yéefar ndaxte julli du mat mukk lu dul dafa ànd ak laab kon ak waram lu wér la. koo xam ne julli na ca anam ya mu gën a rafete te maanaam mu jullee ni ko yàlla diglee matal rukoo ya ak sujjóot ya matal taxawaay ya ak jataay ya te bawul dara lu nu war a def ci julli gi mu noppi nag nu laaj ko li julli gi am ci farata akub atteem ndax moom julli gi farata la wala sunna wala lu nu sopp te moom xamul dara ci li nu koy laaj xanaa mu tontu rek ne dama gis nit ñi ñuy jaamu ma ànd ak ñoom ca la ñuy def waaye lii ci des xawma ci dara. ci loolu yenn boroom xam-xam yi nee nañu jullig waajoojee baaxut te duñu nangu ngantam yi itam. naka noonu ku jàpp njàpp mu sell raxas ñetti yoon ay loxoom ba ci tikku jara yi gallax ndiku ànd ak soccu sarax ndiku fiiru lu ci ne ñetti yoon raxas kanamam raxas ay loxoom lu ci ne ñetti yoon te xalil baaram ya masa boppam tàmbalee ko ci fi jébi yam ba ci doq gi delloosi ko ba fa mu tàmbalee woon masa ñaari noppam ginnaaw bi mu tooyalaatee ay loxoom raxas ñaari tànkam ànd ak xalil leen matal njàpp mi ni mu ware naka noonu ku sangu janaaba ni mu ware raxas ñaari loxoom ñetti yoon ba ci tekku jaraya raxas li ko taq ci sobe raxas pëyam wala sakkaram ànd ci ak yéene ku noppee jàpp-njàppum benn xalil mboolem kawaram tooyal ko tàmbalee ko ci mujjug ndaal bopp li daldi raxas boppam ñetti tànki ndox yum tànki ci loxoom ginnaaw bi mu ko xalilee daldi as ndox ci tenqul ndijooram jàngal boppam raxas nopp ndijooram bu jàllee mu defaat noonu raxas bu càmmooñam daldi raxas ak doxam ak wetuk ndijooram ba ci bëti wóom bi def noonu ci càmmooñ bi daldi raxas tànkub ndijoor ba ci dojoor yi teg ci bu càmmoñ bi daldi matal am cangaayam ci raxas biir bi ak dënn bi ginnaaw bi mu raxasee ginnaaw gi loolu lépp mu def ko te xamul la cay farata ak la cay sunna kon na ko wóor ne toj ma maanaam la taxoon muy jàpp wala muy sangu deñul te julleem ga mu julli baaxut te coonaam boobu bépp du ca jëlee lu dul bakkaar te mi ngi mooy yàlla ak yonentam bu sell bi alayhi salaam. wax ji nag mi ngi bawoo ci imaamul Awfi luy tiitloo tey jajjee nee na itam gépp jaamu yàlla gu nu defe nii njariñ du ci juddoo moo xam aj wala jihaad wala woor wala yu ni mel ni ki joxe ak lele am nag ci boroom xam-xam yi ñu ci ne ku sangu mbaa mu jàpp def ko ca anam nga mu ware yéene ca biir def la yàlla farataal na xam ne jëfam joojee ju ñu nangu la ju baax la te dana ko doy ca la gën a wér te julli gam ca def itam gu baax lay doon bu ca yéenee def la ca yàlla farataal amul it benn bàkkaar mbaa muy mooy yàlla ngir ñàkk gi mu ñàkk gëstu waxi imaam Awfi ji du dara lu dul ak xuppe akuk yeete akuk laabiire ngir nu farlu ci jéem a xam farata ya ak sunna ya ak yu ni mel yàlla na ko yàlla fay aw yiw li may wax mooy fii nag sëriñ bi may wax nee na li may wax mooy yàlla day araamal na ci mukallaf mu ne jëf dara ci diine te xamoo la cay atteb yoon képp ku réere farataam te laajul na xam ne tooñ na boppam te alku na